góor demal nga xàll jigéen a ngi ñëw dafay daagu si lan ngeen bëggati góor xàllal jigéen a ngi ñëw day daagu si góor demal nga sanc kër jigéen dafa bëgg a dëkk si góor demal nga dëkkoo jigéen dafa la bëgg a jox njaboot boo talee ñu wettil la boo talee de ñu dimbale la góor yow roq nga jigéen yow loon saar bi ñu tuddee suratul ahzab yàlla dafa ne maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi benn góor mayuma la ñaari xol te jigéen am na ñaari xol jigéen dana dem ba am ñett xol jigéen dana dem ba am ñeent xol am na ko sant ndaw toog ne sëñ bi tey ceebu Dakar yi moo neex waaw góor benn xol kese la am jigéen dana dem ba am ñaari xol jigéen dana dem ba am ñett xol jigéen dana am ba ñeent xol ci biir dundam dana am xolam bu rëcc mu amal beneen xol te xol yi góor bu rëccee rek dee na góor mënta àttan ñaari xol yuuram àttanu ko moo tax jigéen am ween ñuy naan jigéen ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee déedéet bu jigéen amuloon ween li xolam yu bëree di laaj yuur bi du ko mën a joxe day ne pof toj mel ni benn mbàtt bu oto jaar ci kaw yuuri jigéen fi mu toll ak la mu ëmb ak la muy daj te mun koo dékku boo ko tegee góor mu seet ndax xol bu nekk daf koy laaj telle énergie xol bu nekk daf koy laaj tel tempérament xol bu nekk daf koy laaj tel ci climat yëpp benn yuur bu koo joxe kooku bu la yàlla dëggalul nooy mel yàlla na ci alquran wa maa jaala allah yàlla deful lii rajulin ñeel benn waay min qalbayni ñaari xol min jaw fii yàlla waay la tuddul kumba de waaw góor waaw kumba yàlla defal ma ko benn waay kon yàlla defal na ko jigéen di alquran la man waxuma ko seenti siid nañ jaax la anamu mooy jigéen bu ëmbee xolam ak xoli doom muy ñaar mu ëmb ay seex xolam ak xoli ñaari seex yi mu ëmb ñett doom xolam ak xoli ñett doom yi muy ñeent xol góor bu ëmboon tey rek dootu seeti bi abadan dootu seeti bi abadan yal na yàlla fay leen seen lii na ngeen ko xam lii na ngeen ko xam ñu ngi am ñeent loxo boppam loxo njaboot loxo ki mu ëmb ñeent tànk ñaari tànkam ñaari tànk doomam ñeent bët ñaari bëtam ak ñaari bëti doomam ñeent paxi bakkan yu bosam yu bosi doomam ñeent nopp ñaar yu bosam ñaar yu doomam lu nekk luy benn muy ñaar booba luy ñaar muy ñeent ca booba lii yëpp jigéen di ko alimenté bu yàlla di dafa kawar bi doom bi nar a bari kawar yaay bi di am xer ñeeñ foog mu jëli luy dundal kawar bi te mooy dóomu taal foog mu jël dóom tuuti teg ko ci làmmiñ bu la dafay xel ñeeñ ñi daf koy bëgg a sonnal seet moom ak yàlla rek ñoo yëg ne kii mu ëmb day bëri kawar bu toogee xelam di teey muy tufli ndeket doom bi calcaire wala li calcium bi dem ci yax ndeket doom bi dafa nar a doon ku dijj ci yax mu tàmbali doom bi dafa war a doon koo xam ne dafay saf nit ñi yaay bi fu mu nekk mi ngi njàmbaar rek mi ngi njàmbaar rek parce que doom bi moo ko laaj bu dul yaay bi ak yàlla kenn xamu waaw yàlla mi ngi defar tey res bi res dafa doon lu chocolat doom bi aajowoo lu chocolat yaay bi dem jënd betterave lekk ko doom bi fi mu nekk kaani bi yaay bi lekk daf ko sonnal soxla na lu soof tuuti pour mu modéré yaay bi dem lekk nawe mu jafte la ko mu dem lekk nawe ñu ngi defar wextanam te wextan mooy mariner ni ngay jëlee vinaigre mu mariner salade boo lekkee wextan dafay toq fukki yoon ak juróom ci loolu ngir mariner ko yàlla ngi defar wextan bi yàlla lekkaloo ko jaxato dafa wex doom bi ne ko yaay dama wuti jaxato doom bi góor la yaay bi ëmb na xam ne nag góor la nu mu koy xamee góor bi bu tàngee dafa war a tàng bu tàngul dafa war a tàng doom boobu càmmoñ lay tëdd ngir xol tàng càmmoñ la nekk ngir mun na jël ci xol bi
yaay bi buy dem pañ buy dem marché bu jëlee pañ rek loxo ndeyjoor la koy jëlee parce que poids baa ngi càmmoñam pour mu mën a équilibre mu jëlee poids bi ndeyjooram déjà yaay bi xam ne na góor la ëmb te baay bi sax xamul. bu ëmbee jigéen bu tàngee dafa war a tàng ak bu seddee dafa war a sedd jigéen bu seddee dafa war a sedd bu sedd dafa war a sedd te res moo sedd ci nit. kon doom bu jigéen dafay ñëw tëdd si ci wàllu ndeyjoor yaayam ngir jël seddaay boobu la bu juddoo mën a doon ku mokk pooc doon jongoma doon njegemaar waaw. kon yaay bi buy jël poids bu rootijee buy jël baag bi càmmoñ la koy jëlee parce que poids doom bi mi ngi ci ndeyjoor bu ko jëlee ndeyjoor day pant du mën a dox mu jële kon xam ne na jigéen la ëmb. nan lay xamee ne doom bi jigéen la waaye dafay góore bu tëddee fi ba ci kanam mu tëb ñëw càmmoñ nga gis yaay ne wëy kon doom bu jigéen la doon waaye dafay góore bu ñëwee àddina mi ngi ci bal yi rek mi ngi ci tennis bi rek mi ngi takk ay centre rek. bu dee góor bu nar a jigéen la daal di lewet bañ ko naan kii dafa yàmbar bu tëddee tuuti wàllu càmmoñ jël tuuti ci xol dafay daw dem njeyjoor res bi daal di ko laal tuuti kooku bu juddoo dafay doon xale bu góor la waaye ku laccax lay doon. kon lii lépp yàlla mi ngi koy def kenn yëgu ko budul jaay bàyyi mi ngi tëdd ci kaw lal mi ngi xaran rek kon seetal jigéen ñi muy yëgee lii seetal jigéen ñi muy yëgee lii moo tax góor jigéen ki ko judduwaale du mbonam yaay la ak bàyyi ci biir néeg am na nooy séyee ak nooy tëddee boo juree doom bu dee jigéen la dafay góore bu dee góor la dafay jigéen moo tax li tubaab bi di wane ci télé bu leen ko def bàyyi leen ni maam yi doon wéete ci seen kaw la mooy njiglaay ñi judd dem ba màgg ngir alal ñu doon ay góor jigéen ñooy ñi bon waaye ñe la mu neex na leen faj ba ñu génn ci loolu yal na ko fi yàlla jëlee yaa rabbi yoon yu métti yooyu yal na ci yàlla seetal ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbir maa ngi nii mooy jigéen lii la ko yàlla defal te ma defal ko góor jigéen fii la ko yàlla tegu fa góor maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi kon wa maa xalaqa zakar unsa li yàlla doon waat yëpp mooy maqaamay jigéen martabay jigéen jamono dikk tooñ ko ngir ga lewetam ñu koy exploité di ko jaay naka ni ñuy jaay ay xar boo demee ci civilisation yi jiitu ci romain yi ci grec yi moo ñu nekkoon fële Grèce seen capitale di Athènes wala bu dee romain yi la seen capitale moo nekkoon Constanta ñu changé ko daal di ko def Islamabad ci ginnaaw ñu ne Constanta ci ginnaaw ñu ne ñu tuddee ko kii Istanbul. Islamabad beneen am na mu ngi ci Pakistan bokkut ak bi ay tur dañuy jegante parfois gisoo Malaisie Malawi Maldives duñu benn. Malaisie moo nekk Asie seen capitale di Kuala Lumpur Malawi mi ngi weti Afrique du Sud Maldives mi ngi ci woon Inde ci boori Sri Lanka ngeen déggee ko noonu comprendre nañ ko wax bi ñu ngi koy jëli ndànk nag xeet yooyu dañ doon jaay jigéen di ko jënd ni jur bu jëkkëram dee ñu tëj ko ci kër gi xale buy jàng jigéen yàlla tere ci moom nga koy jàng maa ngi jéggalu ci wax bi fi ma nekk moo tax may xaañ ci digg bi am na dëkk bu ma demoon ñu ko tudd Nipal mi ngi ci kaw Himalaya mooy montagne bi gën a njool ci àddina bi 8880 mètres bu jëlee glace bu jëlul glace 8848 lay doon ci yëkkati boo ci tegeetu 9 kilomètres lay doon benn réew mi ngi ca kaw ñu ko tudd Nipal seen capitale mooy Katmandu réew moomu jigéen bu jëkkëram faatu woon dañuy gas lu mel ni foos jigéen yëpp toog tàllal seen tànk ñu teg néew ba seen kaw suul leen ñu ngi dund yaa lii jàmm la dëkk ñu ngi ko Nipal seen capital mooy Katmandu te lii ñu ngi ko tàmbalee bàyyi 1920 amagul téeméeri at 2020 lay am benn siècle kon yàgguñ ko bay est-ce que l'islam nangu na loolu arab yi ñoo doon suul seen doom yu jigéen
ñu ne dañuy daw gàcce ak li mu leen di teg ci ay dépense yàlla wàcce aaya ci sooratu iza samsu kuwirat wa izal maw'udatu su'ilat bi ay zanbin qutilat xale yi ngeen di rey bu ngeen taxawee yowmal xiyaamati nga bëgg a jéggi siraat mu poñe la na yàlla sama bàyyi moo ma reyoon dana la yey de looy wax keroog. kon jigéen dafa l'islam dafa ñëw décoloniser jigéen génne ko ci njaam yóbbu ko ci ngor jëmee ko ci jëlee ko ci ndóol yóbbu ko ci regg jëlee ko ci tumaranke yóbbu ko ci wéttaliku. kon jigéen amul xaar ma yàlla ci l'islam da ko yëkkati daal ko kam-kam la yóbbu ko ci kaw. alquran jël na saar lëmm tuddee ko jigéen mooy sooratu Mariam. tawraata amu ko, évangile amu ko, biibul amu ko, zabura amu ko, suufi Ibrahima amu ko. l'islam moo jël saar tuddee ko yaay Mariama sooratu Mariam. lan ngeen bëggati yaay Mariama am na yonent yoo xam ne juróomi yoon la ñu leen tudd ci alquran ñii fukki yoon waaye yaay Mariama alquran mi ngi ko tudd fanweeri yoon ak ñeenti yoon 34 fois yaay Mariama di yaay yonent yàlla Isa alayhi salaam. lan la ñu bëggati ñi gën a am tur ci àddina bi te seen njaboot des ba léegi mooy ñetti yonent yi. yonent yàlla Moussa ba léegi diinaam am na ñu koy topp mooy judaïsme am na chrétiens yi ñoo topp Isa ak musulman yi mooy julli waaye ñett ñi nga xam ne ñoo gën a doon ay ponkal ay kàndee ci àddina bi góor musu leen laal ci yar leen yëpp jigéen la. yonent bañ ko ëmbee ñetti weer la baayam faatu ñaari weer jëm ci ñetti weer kon ku gisul baayam na ko baayam di yare. mu ànd ak yaayam juróomi at jëm ci juróom-benn at yaayam faatu ñu jox ko ummu ayman moo ko yore ba mu am ñaar fukki at ak juróom mu jël xadeetu toxu ko xadijatu ba am ñeent fukki at yàlla yónni ko mu am juróom fukki at ak ñaar xadijatu faatu mu gàddaay dem Madina. ana fan la góor dugalee loxoom ci Seydina Muhammad amul. yonte yàlla Isa far moom amul bàyyi sax tey doomu yoon Mariama ak Isa ba Isa làqu ñu teg ay at Mariama soog a dem. te seetal Isa tey li ko topp ci ay nit passé na 1 milliard Seydina Mohamed ñi ko topp dem na ba 2 milliards tey Moussa naka noonu yaayam kese rek. kon ku bëgg a delloo jigéen gannaaw ne ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee dafa mel ni bu ngeen jàngee science naturelle garab yi nekk fi gën a wow ci désert bi dañuy am dëkk pour ñu am mën a résister garab bu amul dëkk du mën a résister tàngoor moo tax garab yi gën a métti dëkk yëpp fa ñu nekk moo ci savane yi moo ci désert bi gisoo tàndoor ma ni cat yi dafay jàmm gisoo werek gisoo déggu suuruur garab yi am dëgg yëpp pour ñu mën a résister la jigéen bu amul woon ween muy déchargé wu température bi ko yuuram di jox du ko jig dafay judd rek dee benn yoon. yàlla def ko ay ween yooyu bën yi nekk ci ween bi ci lay sànnee tooke yi ak dangar yi nga xam ne yuur bi mi ngi koy yebal ci biir yaram weer bu nekk mu mun a jigéen kese bu ko yàlla bàyyoon mun na jur juróom-ñetti téeméeri doom ovules yi nekk ci ndiggam waaye yàlla di ko def règle par weer mu ëmb rek juróomi doom taxaw wala ñaari doom taxaw wala fukki doom taxaw te loolu néew na ovules yi nekk ci ndigg doomi aadama bu ko yàlla def loon ween rek bàyyi ko ni góor jigéen du doon amati aadama rek moo doon am xawaa sa doom fala mbir mi di yem benn yoon kon bu ñu noon ween jigéen ni mu sëggee noonu la xelam sëggee déedéet góor doole kàttan xalaat jigéen xalaat pexe kon fi góor yam fa la jigéen tàmbal kàttan doole xel jigéen xel pexe yii nag bu àddina bu àndee rek lépp daal dina ñooy aw yoon dossier yi gën a métti ci àddina bi jigéen moo ko géré woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ ko génnee Màkka fi maamam yépp tëdd mu daw dem Madina benn ca juróom-benn at ba mu gént ne dafa gis dugg na Màkka saxaaba yi ne ko nañu dem dëgg la li nga wax noonu la mu ne waxuma leen ne ren la de dama ne gént na ñu ne ko foog ñu dem yow loo gént nag noonu la moo tax kilifa buñ ko di forcer bu bañee nañ ko di bàyyi ndax xamaguñ ban cause la ban contexte moo tax mu def li
mu ànd ak junni nit ak ñeenti téeméer ñii na junni ak juróom-benn téeméer la ba ñëw ba Hudaybiya lu dem ci ay 20 kilomètres balaa ngay dugg Makka waa Makka ne lii dugg da doo fi dugg mukk ci gàttal coow dem kaw coow dem suuf ñoo dañuy signé benn pacte bàyyil ba déwén nga ñëw ndax li daf ñuy déshonoré génnee woon nañ ko ànd na doole dugg lan lañ doon bind bokk na ca la ñu bind ngir gàttal ku jóge ci yow bu ñëwee ci ñun duñ ko delloo nag ñu ko waaye ku jóge ci ñun ñëw ci yow na nga ko delloo waaye ku jóge ci yow ñëw ci ñun duñ ko delloo ah yonte loolu nag lan la ummu salama daal ko ne ko nangul mu ne ko yaa ko wax de soxna mu ne ko nangul yonte bi signé sahaaba yi génn rimoor yi naan yonte bi waxu jigéen rek la topp dem na signé pacte fu ñu jëm ku jóge ci ñoom bu ñëwee ci ñun nañ ko dellu te ku jóge ci ñun bu demee foofu ñoom duñ ko dellu mu ne kaay waxal gaañ ñu ma tàmbalee di ngat de mu ñëw mu ne ko waaw mu ne damaa xam ne yow Muhammad ku xasa ñam sa mbaax xam sa yiw sa ragal yàlla sa tabe sa yiw ku xasa gëm boo ko delloo dafay doon sa ambassadeur mu tasaaral dafa wu diina xamuñ luñ def waaw te ku nekkoon ci yow ba xam la du lay bàyyi bay dem ci ñëw nee nañu mbaam bu lekkee lem dafay dee waaw parce que lem moo dàq ñax dootul bëgg a lekk ñax te kenn mënut a am lu suur faam ci ndem kenn du ñam Seydina Muhammad di ko bàyyi di dem feneen dossier boobu ci la yonante amee chance demante tàmbalee am ñuy làqatu di tuub nekk Makka di tasaare diina ñu teg ci ñaareet la yàlla soog a àndee fatu Makka iza jaa nasrullaahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan kon dossier boobu jigéen moo ko géré woon